vidange fosse yi dama ko soxla waaw kër gi fosse yi ñoo fees. Mor Thiam. may du ma fii ne. ngay fay vider. Là-bas en France, c'est plus facile. Tu prends le portable et tu cliques Google Vidage et votre poste sera vide et hygiène près de hygiène. Mais Sénégal doxul. fi nga toog nii ngay woo Google mu ñëw. ay mootu. teppeekul. da nga daanu. xarul. non déedéet. waaye man maa nekk ci biir fosse bi. waaw. Mais il y a des femmes, il faut veiller sur la toilette. Quand tu nettoies la toilette, il faut mettre dans un seau d'eau. Quelqu'un qui entre dans la toilette peut verser de l'eau qui est allée dans l'affaire. waaye mootu soo ñëwee fekkul ndox nga dugg dem root ndox indi def ci mooy dëgg. Non, ça c'est impossible. Comment on peut être dans la toilette et puis aller de chercher dans l'eau? loo yàkkamti loolu mën nga ko. Ou faut faire un robinet dans la toilette pour quelqu'un qui est entré dans l'affaire, il ouvre le robinet pour l'eau dans la passe. waaye bëgg douche bi ak hygiène may sangoo ci douche bi di xool ni mu mel loolu moo tax ma jël douche publique bi di sangu comme ñëpp. moom la raxas lii de nga xam ne étranger fii lañu dugg nag. ba ma déggati étranger yow yaa jabaata te xamadi yow fii kan moo fi sa étranger yow yow boo ko ŋàcceen fi mu toll nii fan nga koy tuur. damay gas di gas ba mu xóor. te xóor ma tàmbalee vider. ñaata laa lay fay. 50 000 yi bàyyi ma encaissé ko. moo tax nga bëgg a am foofu mag bii. fukki junni du ma bàyyi mu dem dinaa ko vider ba jot suuf su xonq si pat yeeg yëpp laay génne. Je suis un homme obéi au terme. Oh, j'ai le droit d'aller, mais pas comme toi, dans cette façon. duy sa paan ba mu fees te xam naa ni boo génnee li nga war a génne rek fosse bi day set wecc. La dame. yow Modou loo may woowee ni sànq ba léegi mën na la woon naa bu yow yaa ma yee. Mais ça, c'est quoi? lii lay dóor la ak buy ak Dakar moom nga war di jël moo baax ci yow. Tout c'est pour quoi? lépp lu newoon sa biir lu bon da koy raxas ba mu set. Tout ça, non, je ne crois pas, quoi. Hein? Il t'amarait. lii dafa fort de. Je vais manger tout. tout. Mais moo yaay lay sa bopp de. ça me fait rien, non? en ce n'est rien. dina doon rien bu subaa. Tout ça, ce n'est pas la bla. ah balaa ma. Laisse-moi manger. ma wëri waat de. waaw xam nga man defuma dara maa ngi nii gis nga dama doon jàng sama yaay léegi dafa may tooñ rek moom ak sama papa. waaw lan ngay gédd aw ba gédd baaxul jigéen du gédd buñ la waxee nga gédd dugg sa néeg bii te loolu baaxul xanaa xam nga loolu mooy indi xaru. dafa am sutura. loolu si sutura tabu. du ko dee man sama kër awaa fi gën a tuuti te doo ko laaj yooyu yooyu c'est personnel. Il faut appeler le sapeur-pompier. Sapeur-pompier lan Modou. Tu vas mourir. billahi mina si Modou mënu ma dimbali ay sapeur yaa ngi jàpp ci yaa ma toog. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.